asalaamualeykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di ñaanal ñëpp jàmm ñu ngi woo ñëpp nag si dal ak jàmm di woo nguur gi aussi si apaisement dañu profité aussi si fête bi ñuy waajal ni muy 4 avril ñu bàyyi ñi nga xam ne dañoo téye si kaso yi rawatina ñi doon manifester di wax seen naqar fan yi ndax am réew ak lu mu mën a wax aussi fokk nit ñi wax leen naqar yi mënta ñàkk boo ko fi waxee moom baaxul suñu réew démocratie si liberté de parole liberté d'opinion la war a commencé nañu élargir nit ñi rawatina journaliste yi ñu téye leader politique yi ñu téye xale yi ñu téye enseignant yi ñu téye nañu leen bàyyi loolu lañuy ñaan nguur gi def naa ni woote daal bu nekk rek ñoom ñoo soo jiitu ñoo joxal bon exemple kon nañu élargir nit ñi bàyyi dañu amaat seen liberté rawatina weeru koor yu nekk nii dafa metti kon ñu ngi koy ñaanal nguur gi si 4 avril bi ñu sukkandiku si nit ñi mën a feete ji indépendance seen kër loolu daal ñu ngi koy ñaan ñëpp tey di wootaat toujours jàmm ak dal di wax ni élection yi c'est pas une fin en soi ay élection yi jiit na ko dafay jàll bii di ñëw day ñëw te day jàll kii yàlla war a fal dana ko fal si kàttanam yàlla mooy fal buur kon na nit ñi noppalu te xam ne bu bis baa ku ne am nga possibilité jël sa carte jox ko di la neex kon ñuy delluwaat di woo ñëpp si jàmm ak dal tey ñaan yàlla dolli sutura dolli xewal dolli wér si réew mi jërëjëf